Bamba yaa di sunu werdo yaa nu doy ci mu xaadam yaa di sunu werdo Bamba yaa nu doy yaa di sunu doy yaa di sunu werdo doy nga nu yaa nu xiyam de jama Lambai bile kodan ganjai senin forman lambai bile kodan Baba Syekh Baba Kercer ganjai mormawan lambai alin lambai bile kodan senin forman Farjamo boti ay gobar agiyeo amul farjamo ay boti ay gobar senya dammo bole door agiyeo amul farjamo boti ay gobar Bamba Marendi Manganan Manganan Pamanda Hanada Fotof Yapuragana Wai Muriana Atobamba Nosunarui Yauma Aratu Faral Tenoania Walai Serin Amar Man
tontu booba ko dangay kateew dañuy dem Tuuba amar maane ko tontu booba ko dangay dañuy dem Tuuba bilay folli la tey teg ci sa ndombol tànk moo gën a yombu nga wax noo lank folli la tey teg ci sa ndombol tànk moo gën a yombu lii wallaay dag yéen na tes penc ma daal di jaxasoo wala ya xaatu ma daal di jaxasoo lay murid yi xëy Tuuba xibaar ko Bamba xëy na ñaanal leen ko tas naa jalba ñaanal leen ko tas naa jalba lay penc mu daa sabaro dañuy yoote ñi ngay xasida dox di woote penc mu daa sabaro dañuy yoote xasida dox di woote jambay jël gaan doxal na séréer sada anaan di xaayaan asal na kàngam ya saxal falay laay alin dume doxal na séréer sada anaan di xaayaan asal na kàngam ya saxal falay laay lay ñu waa Bawal muy sunu malaanum jàngaay jamba cergaan ñu waa Bawal muy sunu malaanum jàngaay waa Bawal jamba cergaan ñu waa Bawal muy sunu malaanum jàngaay waa Bawal jangay Bawal Bawal mooy sunu malaan jangay Cheikh Mor Dieng baax ñu waa Bawal mooy sunu malaan jangay Bawal mooy sunu malaan Cheikh Mor Dieng ñu waa Bawal mooy sunu malaan jangay sunu malaan moo jëng baax ñu waa Bawal mooy sunu malaan jàngaay waa Bawal andi Mustafa baax ñu waa Bawal mooy sunu malaan jàngaay waa Bawal andi Njaaya baax ñu waa Bawal mooy sunu malaan jàngaay waa Bawal sunu malaan jàngaay mooy sunu malaan jàngaay yaa Bawal mooy sunu malaan Aliou Diouf ñu waa Bawal mooy sunu malaan jàngaay yaa Bawal mooy sunu malaan Cheikh Mountakha Cheikh Moustapha def leen ni ñu magal Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké Mustafa Samsul Khuda fi zamanihi